Fatou Pobar, tey gis nga ma de dama sañse. Tey j'ai mis un costume à l'américaine. Ah bon? Da nga may ci patu. Ñaareel lay uddee te xam naa ni yow moom da ngaa lamb. Mësuma gis góor bu fi ñëw seet si la. Dama sonn ci ndumbe ay grand bubu rek la may mel ni lappa lëpp. Ñëwal ma takk la ñaareel nga ñëw ci kër gi géré di sol ay jean ak ay body. I love you, je t'aime. Ndumbe. I love you, je t'aime. Enfin, pour le moo ngi ñëw mu dugg sama kër rek mel ni ko mënul génn. waaye Alaaji Suluk yow lan moo kew ba ngay taxawaalu si mbedd bi heure bi yow heure bi waroon naa fekk jàkka ji nga toog timis bi ngi jot nga yor sa kurus. Pulo mon ami borom nag ak meew yi. Man nand naa la am na loo bëggati de boo ma nee bu sow Pulo ardu borom nag ak meew yi juróom-ñaari maam yi rek am na loo soxla. Pulo j'ai un problème avec ma femme. C'est un problème mondial. loolu kay bettuma kon da nga am sa jabar problème moo tax nga wóolu ma mii pour mu régler le problème bi. Pulo jàpp si elle est en colère. kuuru roof la yore nee na duma dugg sama biir kër. Alaaji Suluk yow nag dangaa ñàkk fayda dama lay wax dëgg noonu tey an debbo maa woon yawi ma sa jabar bi dafa la yeb torop un deux trois rek mu génne la kuuru roof daq ji la yow tam nga ñàkk jom daw amal fulla nga dem takk ñaareel booy takk ñaareel mu nekk nii dootul génn ci kër day bugg nga toog fii doo ayeti. Pulo xoolal bul ma conseiller soxlaw ma sa conseil dama la woo pour nga jubóole ma ak sama jabar paa nga may wax ay ñaareel wala ay bàyyi ko. yow ma kool ko ak ndelam bu set bii bu nekk fii di wax. Sénégal ba mu daj Ndumbe moo fi dàqa togg moom kese laa gis Sénégal ba mu daj muy togg mbaxalu Saloum avec di ñebe et de la kaani xeeñ au milieu. Alaaji Suluk yow barki yàlla demal yërëm parce que xam naa ni yow dootoo lekkati mbaxalu Saloum en paix sa jabar de léegi laa génnee ci kër gi nii fekk naa ko muy takk bagage am neen day ñubbi kër yaayam dem toggi foofu ay doomu daal. Yàqu naa Pulo bul ko bàyyi mu dem kon dootuma lekk mbaxalu Saloum à la sénégalaise. assez combattant buy jooy ngir jigéen yow ci jabar dem nga nekk biir jooy way xeegi yoo xar moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.